ausbillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi del siwaat comme ni ngeen xamee tey la talaata kon tey la ñuy jëlaat fiq bi fiq bu njëkk bi su ngeen fàttalikoo ñu résumé waat moo di julli mi ngi bokk ci gën a am solo ci yi nga xam ne moom la yàlla farataal ci doomu aadama kon julli yi gën a am solo ci yàlla farataal julli moom ci la bokk mooy julli mooy jaamu yàlla bi ëpp solo ci jaamu yàlla yi yàlla farataal julli ponk la ci juróomi ponk islam yi c'est-à-dire benn pilier la ci les 5 piliers de l'islam julli mooy mi ngi nekk deuxième position ci les 5 piliers de l'islam les 5 piliers de l'islam moom ginnaaw ñaari seede yi seede ne yàlla kenn ki julli moom ma ci tegu julli mi ngi bokk ci gën a gaaw ci génn doomu aadama ci lu ñaaw ak lu bon yóbbu ko ci mbaax te loolu mi ngi feeñ ci surtout Ankabut verset 45 fi yàlla subhanahu wa taala di waxe ni wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar mu ne yonent bi wa aqimi salaata del taxawal julli ci heuram inna salaata ndax julli kat tanha dafay tere di baare di far anil fahshaay lépp lu ñaaw wal munkar ak lu bon julli moom seul mooy jaam yàlla boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko farataale ci kaw asamaan o yonent bi ci kaw asamaan joxe ko fa julli seul moom la yàlla farataal juróomi yoon ci 24 heures julli moom la ñu njëkk rek le jaam bi yomal xiyaam ci jëfam su fekkee baax na léppam baax su baaxul nag mu échec loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne awwalu maa yuhaasabu bihi al abdu yawmal qiyaamati min amrihi as-salaa fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wala wa najaha boo ci wax baax na wa in fasadat faqad xaaba wa xasar julli moo jiitu ci ñeent yi nga xam ne moo indi liy dugal doomu aadama safara ndax waa àjjana ak waa safara bi yàlla subhanahu wa taala réglé jaam yëpp ba ñuy dugg àjjana ñuy dugg safara dafa am benn écran géant boo xam ni yàlla subhanahu wa taala daf ko wàcce ci diggante àjjana ak safara waa àjjana jàkkaarloo ko waa safara waa àjjana di laaj waa safara naan leen waaw yéen lan moo leen dugal safara dëgg bàkkaar yi gën a rëy yi nga xam ne moo tax ngeen dugg safara ñu ne ñeent daal moo ñu gaañ ñàkk julli moom julli la njëkk a cité ni ñàkk julli rek ak lan ñàkk faale aji néew doole ko miskin yi bañ leen jox ñu lekk bañ leen suturaal ñetteel bi mooy wàllu yaani fo rek fu ñu tëgg fo rek ñu dem uy ji ñeenteel bi mooy weddi mbirum diine kooku itam yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci surtout Mudassir verset 40 ba 47 yàlla subhanahu wa taala naan fii jannatin yatasaaluuna anil mujrimina ma salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma al xaayidin wa kunna nukazzibu bi yawmi din hatta ataanal yaqin kon loolu moo nekkoon première leçon ba léegi nag tey la ñuy entamer deuxième leçon bi muy liñ tuddee mukawwinaatu salaa al mafruda yi composé julli farata bon julli farata mi ngi composé wu ci yuñ tuddee farata mooy obligation 16 points la ak ay sunna ñaari xaaj la sunna bu dëgër ak sunna bu oyof les sunna solides les sunna légères sunna bu dëgër bi 8 points la sunna yu oyof yi 11 points la ak lan yin sopp 21 points la ak yin sib 16 points la ak yi yàq julli 18 points la su ko defee su nit ki defee erreur am na lu ñu tuddee sujjóotu sahwi sujjóotu jamaj wala sujjóotu réparation kon yooyu mooy composante julli kon tey la ñuy njëkk a jël kon bu njëkk ba léegi faratey julli yi nga xam ne 16 points la mooy point yi nga xamee ni benn boo ci fàtte ci bi ngay julli benn boo ci fàtte mais bi nga koy fàttaliku fekk na boobu rukkoogoo ci rakk bi nga xam ne moo nekk ci sa kanam kon am nga chance su réparé waat ko mën nga ko réparé si waat kon farata mooy point yi nga xam ne ñu ngi koy waajale muy 16 point yooyu bu la ci arrivé xoolal ndax léegi boobu jàpp nga sa oom ci rakk bi ci kanam wala déet su fekkee jàppagoo sa rakk bi ci kanam rek mën nga ko rattraper par exemple comme da nga fàtte woon a jàng fatiha daal di jàng ñëw rek jàng saar téye sa oom
daal di siggi dem sujjóot fàttaliku ni jàngoo fatiha te fatiha ci farata yi la bokk da ngay jógaat taxaw jàngaat fatiha jàngaat saar bi daal di continuer sa julli soo paree sujjóot après seulement dinañ ci ñëw. su fekkee nga xam ni yaa ngi fàtte woon téye sa oom da nga jàng fatiha ak saar rek daal di dem sujjóoti mooy dëpp sa jë ci suuf fàttaliku da ngay jógaat taxaw jàng tuuti alquran foo jàng baax na daal di téye sa oom soo paree nga sujjóot après seulement. wala boog nga fàtte woon nga jàng fàtte jàng saar léegi ba noppi téye sa oom ba siggi dem sujjóot benn sujjóot ndax sujjóot ci farata yi la bi nga sujjóotee benn sujjóot ba noppi daal di siggi waroon sujjóotaat beneen fàtte ko jóg taxaw ba commencé jàng rek fàttaliku ko da ngay arrêté njàng mi nga ñëw sujjóot si ko daal di ñëw continué waat éegaat daal di demaat continué waat kon loolu mooy farata. léegi nag su fekkee nag léegi foo ko fàttalikoo rek te fekk téyegoo sa oom ci rakk bi ci kanam rek am nga chance su rattrapé ko foofu ngay bàyyi rek dem defari ko daal di jógaat taxaw sa pare sujjóot après seulement. mais su fekkee fàttaliku woo ko nag fàttaliku woo point boobu nga xam ne moom nga fàtte ba téye sa oom ci rakk bi ci kanam ba noppi doo koy fàttaliku su boobaa rakk boobu da nga koy éliminer léegi daal di remplacer ko soo nekkoon ci deuxième rakka da nga naan léegi maa ngi ci première rakka soo nekkoon ci troisième rakka da nga naan léegi maa ngi ci deuxième rakka soo nekkoon ci quatrième rakka da nga naan maa ngi ci troisième rakka kon loolu mooy degré farata mooy degré les kii point obligation yi loolu mooy seen mu gën a fort ci julli. su ko defee kon ñu ngi koy commencé lim dina ñëw nag lim ko par benn su ko defee nag yow nga xam yan ñooy tudd farata. kon farata yi nga xam ni benn boo ci bàyyi rek moom il faut nga su fekkee nga xam ne il faut rakka boobu nga rattrapé ko wala nga xam ni julli gi day yàqu bi ci jiitu mooy yéene l'intention. yéene nag ñaari xaaj la ñaari xaaj la ci islam ci julli su fekkee da ngay julli yow kenn da ngay wax sa xel ni fas naa julli tusubaar wala fas naa julli takkusaan wala fas naa julli timis wala fas naa julli gée wala fas naa julli suba ci sa xel. su fekkee nag da nga ñëw di julli ci ginnaaw ilimaan da nga naan fas naa julli ci ginnaaw ilimaan fas naa roy ilimaan kon yéene ñaari xaaj la benn ngay fas yéene julli yow kenn wala nga fas yéene julli ci sa ginnaaw ilimaan kon yéene farata la obligation la mënul ñàkk. yéene nag l'intention la décision la su fekkee nga xam ne jàpp nga rek daa même sa fàtte woon a wax loolu ci sa xel yéene bi dugg na parce que bi nga déggee nodd gi nga dem jàpp ñëw kàbbar rek baax na. mais en tout cas li jiitu ci obligation yi point bi nga xam ne moo jiitu ci liñ tuddee farata mooy yéene. su ne la yéene ñaati xaaj la nga ne ñaar ñu ne ban ak ban la nga ni fas yéene julli yow kenn nga ne fas yéene naa julli tisbaar wala fas yéene naa julli ci ginnaaw ilimaan kooku mooy yéene kooku farata la. deuxième point bi mooy liñ tuddee kabru armal mooy kabar bi ñuy ubbee julli gi ndax fii kabaragoo duggagoo ci julli gi foog nga kabar dugg ci julli gi kon foofu liñ ciy leeral mooy kabar goo ngay dugg ci julli gi ñu bëri dañoo yaakaar ni mooy ekkati loxo bi ba mu tolloog sa nopp déedéet mooy bi ngay wax allahu akbar suñ ne kabar mi ngi jóge ci allahu akbar mooy kabar c'est-à-dire li nga xam ne moom lañ la sas foofu mooy sooy julli nel allahu akbar nga wax ko sa gémmiñ ci ngay doog a dugg ci julli gi ekkati loxo boobu du farata soo ko deful woon it kon julli gi yàquwul dara nekku ci waaye allahu akbar bi foog nga wax ko kon kabar armal mooy kabar bi nga xam ne moo lay dugal ci julli gi mooy première kabar bi ñuy wax allahu akbar. troisième point mooy taxaw bi ngay taxaw pour wax allahu akbar taxaw bi ngay taxaw di wax allahu akbar kooku itam farata la mënul ñàkk. kon soo déggee loolu ñu ni taxaw pour def kabar bi taxaw bi farata la kon li ñu ciy déggee mooy amoo droit ñëw dugg si rek di kabar fekk yaa ngi doxaale wala ngay kabar fekk yaa ngi sëggaale. am na ñoo xam ni dañuy ñëw rek gis ilimaan sëgg rek ñu gaawantu di kabar doxaale déedéet soo dugg see si jàkka ji tombe ak ilimaan taxaw te kabar da ngay dugg ci bunt bi taxaw kabar ba noppi doo koy avancé waaye amoo droit di dox kabar. amoo droit encore ñoo fekk ilimaan sëgg nga gaawantu rek ni allahu akbar boole ko sëgg gi déedéet taxaw bi nga taxaw pour kabar bi farata la. donc kon sooy kabar bul kabar sëggaaleek moom wala ngay kabar di doxaaleek moom taxawal nga kabar ba noppi sooy avancé nga avancé wala sooy sëgg nga sëgg kon kabar bi nga xam ne moo lay dugal ci julli bi mi ngi tudd kabaru armal farata la.
taxaw bi nga taxaw di ko kàbbar di def kàbbar bi farata la. soo paree jàng fatiha farata la ci kii julli moom kenn ak ilimaan ñaar ñooñu la nekk farata ci ñoom. su fekkee yaa ngi julli yow kenn ñëw nga di julli si tisbaar wala nga julli si takkusaan wala nga julli si yow kenn yaay julli far fos da nga war a jàng fatiha. kon léegi ñu ne waa su fekkee mënul arab nag na nga ko traduire ci français na nga ko bind ci français phonétique bi wala nga bind ko ci anglais wala espagnol wala séeréer wala tukulóor mais en tout cas fatiha mënul ñàkk. mel nañ la nag nga bind ko ci feuille di ko xool moo xam da ko bindee en français wala leneen mais l'essentiel fatiha yow su fekkee yaa ngi julli yow kenn far fos da nga war a jàng fatiha farata la ci yow. wala ya nga jiite nit ñi far fos da nga war a jàng fatiha kooku itam farata la ci yow mais nag suñ la jiitee foofu nag fatiha dootu nekkati farata moo tax loolu neex na dégg parce que par exemple man damaa ñëw doon julli si tombé ilimaan mi ngi téye oomam bay siggi fi mu téyee oomam su ma kàbbaree ñëw téye sumay oom man bokk naa ci rakk bi te pourtant fekkuma fatiha bi te jànguma koy waaye du tee rakk boobu baax na. kon li lay wan mooy yow mi nga xam ne yaa ngi ci ginnaaw ilimaan kon fatiha du farata ci yow. te itam su fekkee nga xam ne ilimaan dafay jàng ci kaw fatiha yow bul jàng da ngay noppi déglu ko waaye su fekkee nag day jàng ndànk yow itam da ngay jàng sa fatiha waaye même jàng boobu du farata parce que su fekkoon nga xam ne ilimaan dafa jeexal di sëgg tombé ki yaa ngi ci an'amta alayhim da ngay sëgg rek parce que yow mi ngi jiite fatiha bi du farata ci yow mais fatiha mi ngi nekk farata ci ki nga xam ne moom mooy julli moom kenn wala ilimaan. taxaw bi nga taxaw di jàng fatiha aussi farata la bëgg nañ su fekkee yaa ngi jàng fatiha na nga taxaw nga jàng ko ba mu jeex tàkk ngay doog a sëgg. kon léegi jàng fatiha farata la taxaw bi nga taxaw di jàng fatiha farata la. soo ko defee rukkoo mooy téye sa oom mooy rukkoo farata la taxaw bi ngay taxaw da ngay sëgg bi ngay sëgg téye sa oom mu tudd rukkoo kooku farata la kooku kon farata la waaye siggi bi ngay siggi ci rukkoo bi it farata la. kon liñ ciy déggee mooy ñu bëri seen siggi du mat da ngay siggi tuuti rek daal di demaat wala ñu sujjóot siggi tuuti rek déedéet siggi bi ngay siggi ba taxaw kooku itam farata la. kon téye sa oom mooy rukkoo farata la waaye siggi bi ngay siggi ba taxaw kooku itam farata la. voilà léegi sujjóot farata la léegi mooy dëpp sa jë ci suuf siggi bi ngay siggi ci dëpp sa jë it farata la. siggi bi ngay siggi ci bi nga dëppee sa jë ndax ñu bëri da ngay gis ne suñ sujjóotee mooy dëpp seen jë dañuy siggi tuuti rek daal di sëggaat déedéet da ngay siggi ba toog daal doogee sujjóotaat kon sujjóot bi farata la. siggi bi ngay siggi ci sujjóot ba toog farata la. sujjóot bi ngay sujjóotaat encore farata la kooku it siggi bi ngay siggaat pour sujjóot bi farata la. waaw su ko defee kon mi ngoog léegi tegale farata yi toftale farata yi rangele farata yi kooku itam farata la. lan mooy rangele farata balaa nga jàng fatiha na fekk kàbbar nga balaa nga téye sa oom na fekk jàng fatiha ba pare balaa nga dëpp sa jë na fekk rukkoo nga ba pare. looloo tax su fekkee nga xam ne am na lu la rawoon il faut da ngay dem rëpp parce que rangele bi ngay rangele farata yi kooku itam ci farata yi la bokk. loolu lañ tuddee toftale ay farata toftale farata yi kon loolu itam ci farata yi la bokk far fos la mooy kàbbar doogee jàng fatiha doogee téye sa oom doogee siggi doogee sujjóot doogee siggi ainsi de suite noonu nga koy tegalee kooku itam ci farata yi la. mooy 12e point. 13e point mooy atuma niinatu dal mooy reposer ci moment bu mun a doon. gis nga moment yi nga xamee ni da nga taxaw di jàng nga dal moment yi nga xam ne da nga téye sa oom da nga rukkoo nga dal ba ku la seen xam ne yow mii da nga dal nga soo siggee nga dal soo demee dëpp sa jë nga toog fa dal mooy reposer bi nga xam ne moom ngay reposer de am fa diir. yaa ngi gis kooku itam reposer ba ngay reposer foofu bañ naan farax bañ di diggante ñaari sujjóot yi duñ ko xàmme déedéet soo sujjóotee da nga fa war a dal soo siggee toog nga dal soo jógee taxaw nga dal boobu ngay dal moom lañ tuddee atuma niinatu mooy dal kooku itam ci farata yi la bokk. al i'tidaalu am na sampu mooy su fekkee nga xam ne soo téye sa oom ba siggi nga sampu moom la ñuy wax al i'tidaal. waaw al i'tidaalu yemoo mooy nga sampu jub soo téye sa oom siggi nga sampu fa ba ku la seen xam ne taxawaat nga soo dëppee sa jë
ba siggiwaat toog balaa nga dëppal si jë nga samp fa ba ku la seen xam ni yow mi da ngaa toog. kon 13e bi mooy dal mooy reposer ci moment bu nekk. 14e bi mooy samp nga xam ne foo siggee rek da ngay samp foofu mel ni garab ni fa samp foofu ba ku la seen xam ne da ngaa samp. su ko defee 15e bi mooy sëlmal mooy nga génn ci julli gi nga wax asalaamualeykum moment bi ngay wax asalaamualeykum wax boobu ngay wax asalaamualeykum farata la soo ko waxul daal di jóg dem sa yoon si julli yàqu na. foog nga ni asalaamualeykum ñu ngi ci jubli nag asalaamualeykum ñu bëri naan salaamaaleykum mais salaamaaleykum baaxul da nga naan asalaamualeykum pour nga génn ci julli ga. 16e point mooy ba ngay wax asalaamualeykum mu fekk yow yaa ngi toog léegi kon toog bi ngay toog di wax asalaamaaleykum kooku itam ci obligation yi la bokk. kon ndax da ngay gis par exemple man dama doon dem Fuuta maa ngi dem Fuuta léegi timis jot na léegi ma dem kabbar léegi kaar bi ma def ñaar rakk rek kaar bi commencé klaxonné wane ni mi ngi départ rek ma gaawantu suma 3e rakk bi fi nga xam ne maa ngi egsi di taaye rek kaar bi ni pin ma tiit rek gaawantu rek ni salaamaaleykum daal di jógaale moom daw boobu baaxut. parce que loo yàkkamti toogal ba ni asalaamualeykum ba mu jeex ngay doog a jóg sinon na nga xam ni kon julli gi yàqu na parce que toog bi ngay toog wax asalaamaaleykum ba mu jeex kooku ci faratay la bokk. kon loolu léegi yooyu mooy 16 points yi nga xam ni mooy obligation yi moo ci gën a fort nag ci julli lu waay doomu aadama bi néglige na ko parcuriser. donc kon ñu waxaat ko nag bu gàtt kon yi nga xam ne mooy obligation julli 16 points la. bi ci njëkk mooy yéene ñaari façon la fas yéene julli yow kenn wala fas yéene julli nekk ci ginnaaw ilimaan kooku mooy premier point. ñaareelu point bi mooy kabar armal mooy kabar bi nga xam ne moom ngay duggee ci biir julli gi te mooy nga wax allahu akbar pas ekkati loxo yi. 3e point mooy moment yi nga xam ne yaa ngi wax allahu akbar pour dugg ci julli gi kabar armal fekk yaa ngi taxaw kon amoo droit di toog. ci 4e bi mooy jàng fatiha su fekkee yow kenn yaay julli wala ngay ilimaan far force da nga war a jàng fatiha mais su fekkee dañ la jiitu du force ci yow. kon 5e bi mooy taxaw pour jàng fatiha sooy jàng fatiha da ngay taxaw jàng ko ba mu jeex ngay doog a sëgg ci ki nga xam ni taxaw moom mooy julleem. 6e bi mooy ruko mooy téye sa ñaari ginnaaw bi nga sëggee te bi nga téye sa noonu farata la. 7e mooy ekkati ko ci ruko bi mooy nga siggi boobu farata la. 8e bi mooy nga sujjoot dëpp sa jë ci suuf bi ngay dëpp sa jë ci suuf kooku farata la. 9e bi mooy ekkati bi ngay ekkati sa jë daal di toog siggi bi ngay siggi pour ginnaaw bi nga sujjootee toog kooku itam farata la. 10e bi mooy sujjootaat une 2e fois boobu itam ci faratay la bokk. 11e bi mooy nga jógaat ci sujjoot bi mooy 2e sujjoot bi. 12e bi mooy nga tegale farata yi yéene doogay kabar doogay jàng fatiha doogay ruko doogay siggi doogay sujjoot ainsi de suite. 13e bi mooy dal mooy reposer dal moment yoo nekk nga dal ba ku la seen xam ne yow mii ku tranquille nga ku dal nga. 14e bi mooy yemoo mooy nga samp soo taxawee nga samp ñu xam ne da ngaa taxaw soo duppee sa jë ba soo sujjootee ba siggiwaat nga samp fa ba xam ne yaa ngi siggiwaat. 15e bi mooy nga wax asalaamaaleykum pour génn ci julli gi baat bi ngay wax asalaamaaleykum kooku itam mënul ñàkk farata la ci farata la. 16e bi mooy moment yi ngay wax asalaamaaleykum fekk yaa ngi toog kon loolu mooy fukk ak juróom-benn point yi nga xam ne ni mënul ñàkk kon lii mooy leçon tey bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.